salaamaaleykum daleen a jàmm ci Dakar benn agression bu doy waar mooy xew fële sa Mbour plus précisément ci dëkk bii di Ngaparou ñaari individu yu nekkoon ci benn moto Jakarta ñoo songu benn waaye pour nangu lu mu yoroon gars yi nag dañoo bàyyi ba waaji di waaje dugg këram ci liñ daal di dugg en action mbir mi nag caméra de surveillance filmé nañ ko nañ dem seetaan ko mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko pour que ñëpp kun see jot sur ce mën nañ dem. Bébé! C'est bien, Rio. Bébé! Viens vite! Viens! Dépêche-toi! C'est bien, c'est bien. Comme ni ngeen ko gisee mbir mi nii la demee mais heureusement ñaari samba boy yi jotu ñëw matal liñ bu ko def parce que waat yi résisté na à un moment donné jël na saagam sax sànni ko ci kaw portail bi pour que gars yi ba di jëm situation insécurité bi ci dëkk bi nag doy na wax de plus en plus ñuy gis ay secteurs yoo xamante ne daan woon am yu mel nii commencé na koo am mais yu mel nii nag daf ñuy ñaaxaat ñu gën a def attention parce que dëkk bi léegi wóoratu gis nañ ne autorités yi ñoo ngi def effort pour jéem a immatriculer lépp loo xamante ne mooy moto mais malheureusement ba léegi de am na moto yoo xamante ne amuñu immatriculation dañuy seetlu dans la plupart des cas crime yi wala délit yi gars yi suñ koy commettre ci kaw moto lañ koy def te moto yoo xamante ne du am plaque donc c'est difficile à identifier minu nag moo ngi nii noonu leen ñaan ngeen partager vidéo bi au maximum de personnes pour que ñu mën a identifier ñi def yi surtout ñu ngi waxante ba beneen suite benn jàngat Sud Dakar